suñu waa ji Chérif Ndiaye dugal na de Chérif Ndiaye gaañ daf ñoo mujjoon mere moom nee na mais ça yaa doon wax du dugal mais dugal na de. du dugal Ligue des Champions gaañ Chérif Ndiaye far bokk golo bi dëgg de yoo saa yi mi ngi commencé mi non dugal na te beneen bii bi tamit moom la daanaka moo créé action bi de amoon na yeneen occasion tamit yu mu créé. moo créé occasion bi ak yëpp waaye début mu fii saa am na benn occasion jàkkaarloo première 5 minutes yi saa yi boobu su ko dugaloon amaana duñ perte match bi amaana PSV du dugal sax 3 bi boy amaana duñ toog Ligue des Champions tamit yi tamit saa yi foo ñu wax ko quand même saa yi kenn su performé dañ koy wax su performé wul dañ koy wax. non tey moom performé na moom xanaa finition bi man yàgg naa ko wax finition bi la nga war a liggéey finition bi moom su ko liggéey moom complet na mën na lépp ci kaw te day jàppal équipe bi tamit mais finition bi la war a gën a liggéey quoi mooy loolu liggéey finition moom grand jeu lay daal di doon.